bés ñeent fiir yi seytaane jëmale woon ci yeesu. bi yeesu dee tàmbale liggéeyam amoon na lu war tollu ci 100 at mu fees ak xel mu sell mi jóge dexuk yurdan te xelum yàlla mi yóbbu ko ca màndiŋ ma mu nekk fa 40 fan jànkonte ak fiiri seytaane lekkul woon dara ca fan yooya. seytaane ne ko soo dee doomu yàlla soppil doj wi mburu. mbind mi nee na nit du dunde mburu rekk waaye ak mboolem kàddu gu yàlla wax. noonu seytaane yóbbu ko fu kawe ci xef ak xippi mu won ko réewi àddina sépp. dinaa la jox bépp sañ-sañu nguur yi ak seen ndam ndax jébbal nanu ma ko te ku ma soob laa koy jox kon boo ma màggalee dinga moom lépp. mbind mi nee na nga màggal yàlla sa borom te nga di ko jaamu moom rekk. seytaane yóbbu na ko ba Yerusalem teg ko ca njobaxtalu kër yàlla ga. boo dee doomu yàlla tebal jëm ci suuf ndaxte mbind mi nee na yàlla dina jox ay malaakaam ndigal ñu sàmm la dinañ la leewu ci seeni loxo ngir nga bañ a fakastalu ciw doj. waaw waaye bind nañu ne bul diingat yàlla sa borom bi. yan ñooy ñetti fanni fiir yi? nan la yeesu tontoo ci fiir gu nekk? man naka laa mën a daanoo ci fiir? naka laa mën a tontoo?